alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram alhamdulillahi allazi kafa alhamdulillahi allazi kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi allazina istawa alhamdulillahi ala al-itlaqi wal abdulillahi qadim al-baqi fa fil jamali wal jalali hamdun wa fil kamali mazharun wa abdu fil farqi والجمع نقول الحمد ومنتهى الجمع نقول العبد ترى أن هذا العبد غير إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلت مولانا الشيخ إبراهيم نس الكولخي ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مولاني نجي سانتي الله نجي نجي صلى الله عليه وسلم نجي نوكل مولان كتير ci jotaay bi waaye di jël jëmmi ndokkeel gi di ko dajale lépp ci benn jëmm te mooy jëmmi ki tax ñu teew ci jotaay bi jëmmi ki tax ñu teew ci jotaay bi nag kooku du kenn lu dul Maulana sang Aboubacrin Barhaamu Njaay da nekk ci alam boo xam ne doomu aadama yi nangu nañ ku wéy nga jox ko la moom waaye nanguwuñ ko teew nga jox ko li moom te lii aada yàlla mooy ña wéy nañ leen jox lañ moom waaye ci teew nañ ko jox li moom te li gën a wér te wér ci xam-xam mooy ci teew moo gën a yey ci jox ko li moom sayyidatuna Aïsatu radiyallahu anha dañ ko tuumal njaalo coow li tas ci dëkk bi njaalo gi du dëgg wér na ne du dëgg waaye ay naafeq ak ay yëfër fexe nañ ba planifier xibaar bi ba boo amul njëmbu dëgër di nga xaw a gëm ne mbir mi dëgg loolu amee moom yëgul ne tuumal nañ ko xaj na yaramam yëg na ko moom ndax feebar na waaye nee na lim nemmeeku ci feebar bi mooy yonent bi wàññeeku na ci moom ndax yonent bi bu feebaraan ni ci yonent bi di amee jafe-jafe ak ni ko yonent bi di taxawoo bii yow dafa gis ne yonent bi taxawatul ko noonu day koy rek ñëw ko kay fa tiiku naka ngeen ne bañ dem bam demee ba yàgg mu toog bés mu ne yonent bi dama bëggoon nga jox ma ni dal ma dem suñu kër fay ko wér door a ñëw yonent bi jox ko ndigal mu dem léeg-léeg yonent bi dem seeti ko léeg-léeg yonent bi dem seeti ko ba bés yonent bi seeti ko ci fi mu toog di waxtaan ak papaam Abubakar Siddiq ak yaayam ak Aïsatu wuyu gi ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaya bi nga xam ne mooy seetal Aïsatu ci njaaru dañ ko doon tuuma bi nga xamee ne aaya ji wàcc na yonent bi jàng aaya ji ci ñoom ne Aïsatu santal yàlla ngir nga xam ne
yàlla setal na la baayam Ababacar Baay Ñas nee na moo gën a dégg Aysatu yàlla baayam Ababacar biñ pare def ne Aysatu jugal nga gërëm Yonent bi sant ko balaa dara xew baayam moom lii lay Aysatu ne ko man du ma gërëm Yonent bi du ma ko sant yàlla sama borom mi ma setal lay gërëm sant ko Baay Ñas mu ne Aysatu baayam a ko gën a nekk aarif ndax Aysatu moom ki nga xam ne mooy al-mutajalli moom lay gis fàtte tajalli bi fi mu feeñ baayam nag moom dafa jël lépp dajale ko ci tajalli bi fi mu feeñ ndax boobu moo gën a jege ndax gis Yonent bi moo gën a mag ci nga gis yàlla ndax waxtu li ngay gis Yonent bi yàlla du fa réer waaye waxtu li ngay gis yàlla da ngay effacé Yonent bi moo tax Baay Ñas ne yàlla wax na ci alquran ne wala taxtulu anbiya allahi bi gayril xaqi maanaam rey Yonent dagalu waaye rey Yonent tamit xaraam xam nga lan moo xaraam rey ak Yonent ci lu mu dëkk nekk ñu bëri rey nañ Yonent bi képp ku ne aarif laa rek rey nga ab Yonent ndax bés boo fekkee seetlu ne maa yàlla dara amul lu dul yàlla ana Yonent yi ñoom far nga leen ana awliyaa yi far nga leen ndeke doom yi rey Yonent bi daganu waaye rey ab Yonent bi ci lu dul yàlla moo dagan moo xaram bàyyi nee na moo leen Yonent yëpp ku jeex ci yàlla rey nga leen waaye nag ci lañ leen rey mooy ci xàqu bi nga leen rey boobu nag yàlla daganal na ko moo tax mu ne wala taxtulu bu leen rey anbiya allah Yonent yàlla bi gayri xàq ci lu dul xàq kon rey Yonent xaraam waaye rey Yonent ci lu dul xàq moo xaraam Aysatu fi mu toog bàyyam ne ko xanaa xamoo ne yow nga jéggalu yàlla jaar ci Yonent bi gërëm yàlla jaar ci Yonent bi moo gën a gaaw nga dem ci yàlla ndax lu tax bàyyam a nga fa yaayam a nga fa moom mu ngi fa ba ko yàlla bëggee jéggal dafa romb baayam romb yaayam romb ko moom am ci kum wàcc gis nga lam leen rombee ba wàcc ci kooka loolu la ko Yonent bi gënee ba bala moo gërëm kenn Yonent bi la war a gërëm loolu moo tax ma ne ñun ñu ngi ndokkeel Maolana Sang Aboubacry Barham Ndiaye bala ñoo gërëm Baay Ñas ñun kii moo ñu tëjee Baay Ñas bi mu jël bala ñoo gërëm Yonent Yàlla Muhammad kii moo ñu ko xëccee ndax mooy tëjee lii bala ñoo gërëm Cheikh Tidiane kii moo ñu ko xëccee ndax mooy tëjee lii bala ñoo gërëm yàlla kii moo ñu ko xëccee ndax ñun ñëpp ci jëmm ji lañ leen xam. saxabun tajalla sayyid al-kawni yarahu tahayyara fihi qadirun mutajammim. dëgg la de waaye man fa abdun tajalla sayyid al-kawni jaam la boo xam ne ba nga fekk ci lii nekk na sang moo leen nekk ci fii yàlla fu yéem naa ko ndax mu tax taxayyara fii gëlëmee na ci moom xaatirul mutajammim bi yàlla bi ba mu yegsee ba fii mbooleem ku doon dute bi maqaama bi feeñaatee na réer xam nga dinañ faral di wax déggee ko ci sang mu ne ku jàngu réeru sang mu ne ku jàngu réeru xam nga ko ummiyu la tubaab ne illettré xam nga kan mooy jaahil ku jàng ba pare nga ay déggoo li nga jàng sang bi ne mu loolu mooy masalu lazina humilu tawraata thumma lam yaxmiluha kamathalil ximaari yaxmilu asfaar borom xam-xam yi ne mooy ñoom sax la yax bi firee ko mooy misaalu ñi nga xam ne ñoom jàng nañ tawraat te jëfewuñ ko dañ mel ni mbaam mu sëf yu téere sang bi ne loolu sori la mbaam mu sëf ay or li yàlla bind mbaam ci gën a rëy nopp waaye bu sëgee or li nopp yi di riiri moom du ca takk xoolal fii di ko bi maanaam ñun li leen soxla mooy téere yi jàng nañ ko waaye firi yi ni téere yi ñu dégg ko loolu nag lañ yàlla wërsëgal ci Yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne ma zaala yataraqa fi l butun hatta al an loolu la yàlla wërsëgal ci Yonent bi nga xam ne ma zaala yataraqa fi l butun hatta al an
gis nga aan nag moom du jeex aan wala ne ci bàyyi mu koy wax mbaa mu ne ala huwa aanu daayin mu ne aan dëgg-dëgg mooy aanu daayin mooy moment boo xam ne moment continuité la altine ba altine ba àdduna sosoo ba léegi altine talaata la àllarba la kon jamono yi mu ngi daw waaye benn bés moo am ci yàlla moo tax yàlla ne misaalu bés yi fa yàlla dafa mel ni seen junne at inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa ta'uddun bàyyi mu ne ndax ñun bés yi ñuy compter bés yooyu yëpp benn bés la fa yàlla ndax yàlla amul doggante ñun ñoo am guddeeg bëccëg waaye biir yàlla ba amul guddeeg bëccëg aywa kon mbooloo mi ci buntu boobu la ñuy jaar di sant yàlla ci himma yi tëbul kowe bu rëy bu am solo bi nga xam ne ñun daan nañ gàmm yàgg nañoo gàmm daan nañ ñëw Medina Baye di gàmm waaye tey lañ door a xam lan mooy valeur gàmm tey lañ door a xam lan mooy njëriñu gàmm ndax lu tax ñun yeneen bi dañ ko defoon benn yonent ci yonent yi def Cheikh Tidiane benn wàllu yi ci wàllu yi def Cheikh Ibrahim benn xalifa wala sax xutbu sang Barham ñëw na déedéet du loolu boo jëlee yonent yëpp ak wàllu yi yëpp ak xutbu yëpp boo leen dajalee kenn ku ci nekk am na feeñuwaay waaye feeñuwaay yooyu am na ku leen feeñ ñu na ci lu bari te loolu la Cheikh Ahmad Tidiane wax ñun dañ nekk ci école boo xam ne daf ñuy jàngal te saa yu xëyee am bind bu bees ba ci démb dafa am lu mu wax loo xam ne am na war na ci bàyyi xel ci ku ragal yàlla ku am taqwa mu ne nit ñi nañ ragal yàlla comme dem nga ba am surtout jël vidéo jàmbur dagu ko fexeel ba am surtout jël aaya yàlla yi dagu ko comme am nga dem ba am surtout jël vidéo jàmbur xool la la ca arrangé nga ne ko tapit suite ba nga xam ne mooy leeral la wax doo ko jël fexeel ba jël aaya yàlla yi tamit daggu ko ñu ne ko dong la tax mu ne daggal lan tanaalul birra taxaw fa lan tanaalul birra bu fekkee da ngay dagg rek ku bekkoole monta daggal lan tanaalul birra bu ngeen am mbaax yamale ko foofu boo ci tegu suite ko yow soo doo ci ci safara yi kon yow mu ne daggal waylu fa waylu lil musalliina parce que ñeen na jullikat yi dagg ko foofu aaya bi xoolal école boobu daggal aaya bi fa waylu lil musalliina mooy nag alkande ñeen la ñuy julli yemal foofu boo ko continué wut problème am de te maanaam nii lañ toppee te xoolal nii lañ daggee waxu yonent bi yéen la ñu jël aaya wala xadis ne ko tappit yokku ci lu leen neex am naa di soo xam ne siiw na fii yoo xam ne ñoo ko dagg Omar ñaan chaque jour wax te ñoom ñoo ko ne tappit aaya bi dem jëli seen xalaat bu leen neex sof ko ci mooy kulu bu tax si daraam foofu moom addi si loolu la wa kulu dalaala di si naan ñu am 11 ak surtout dem dagg ko ñu yokk ko ci kon montage yàgg na fi xoolal liñ defal yonent bu tàmm lañ defal Cheikh Tidiane loolu lañ defal Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane mboolem aalam bi siiw na ci ñu ne ñoom ñëpp di bàyyi ñu ne Cheikh Tidiane moo wax ne jàng alquran maanaam jàng salaatu ala nabi moo gën jàng alquran salaatu ala nabi la Cheikh Tidiane wax ñu ne moo gën jàng alquran ñoom ñu leen bëgg Cheikh Tidiane waxee ko ni Cheikh Tidiane dañ dagg vidéo bi xoolal dagg bi gën a ñaaw xam nga dagg léeg-léeg nga dagg vidéo bi nii garaaw xam nga gën a garaaw mooy dagg ko nii dagg ko fi nii seppi la la arrangé wu bee ak bee nga correct bii nii lañ def Cheikh Tidiane waxul loolu Cheikh Tidiane dem ne wa min haadihi l-haysiyati ci bile anecdote jàngat anna salaatu ala nabi naka julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu kaay min tilaawatil Alxuraan ñoom li lay wax dañ ko dagg te Cheikh Tidiane waxul lii am na lu nekk ci diggante bi dañ ko teg. donc min haadihi l-ashya ci fànn bii
ana salaatu ala nabi naka julli ci yonent bi fii xaqil faasiqi fii xaqil faasiqi ci koo xam ne jullit nga waaye da ngay yaafuus dem ba seen dëkk rucc tegoo too ca yoon wala lislaam tegoo xayrun moo gën lahu ñeel moom faasiq ba min tilaawatil quraan ci yàlla ko moom faasiq bu nga xam ne xam su muy taxaw toppatu diina xamatu li ko yàlla digal Cheikh Tidiane nee na faasiq boobu salaatu ala nabi moo gën ci moom mu jàngal Quraan léegi nag ñoom fii xaqil faasiq xayrun lahu lañ dakk rocc ko ci wax bi ne ana tilaawa ana salaatu ala nabi xayrun min tilaawatil Quraan léegi fii xaqil faasiq xayrun lahu bi ñu dagg ko toolal seen bopp yoon toolal mbon ko ak ñu ko di góob te Cheikh Tidiane ba tey ci aaya ji boo ko toppee ci wax bi Cheikh Tidiane dafa wax ni salaatu alquran dëgg la naam moo gën salaatu ala nabi Cheikh Tidiane waxu ne alquran salaatu ala nabi moo gën alquran loolu it ñoo ko ci yokk Cheikh Tidiane waxu loolu de lan moo tax salaatu ala nabi gën ci faasiq bi Cheikh Tidiane daal di leeral li annahu naka salaatu ala nabi shaafi'atun lahu moom ramm la bokk médicament la pour faj faasiq bi wa ifaadatu rida rabbi ak duppal ko yërmande yàlla wa yuxrijuhu mu génne ko minal zulumaat ci lëndëm wa yudxiluhu mu dugal ko fii sumrati saadati uxrawiyati mu bokk ci mbooloo mi nga xam ne dañuy am texe àllaaxira lii mooy njëriñ salaatu ala dégg mu ne wala kazaalika alquran mu ne alquran nag melut noonu wa in kaana afdalu minha donte alquran moo gën salaatul fatiha moo gën salaatu ala nabi waaye fa ñëw maxalul qurbi mooy alquran bii jege yàlla la bii jege yàlla dina xamal lu jotee Cheikh Tidiane yàlla mooy bañ kuy dugg ci biir bi ngay osé am sa réewande di ko jalgati moo tax dañu bëgg bàyyi ba nga paree doo dugg ci biir yàlla bi moo tax jël salaatu ala nabi boo paree nga door a jël nag li nga xam ne mooy alquran lii la Cheikh Tidiane kon ñoom ñoo ko falsifié ñoo ko dagg kon dagg gi yàgg na fi gàmmu yi noonu lañ ko daggee gàmmu kéefar la alquran la ñuy wax yàlla moo wax ne laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan yàlla xéewale na jullit ñi gëm yàlla ba mu yónnee ci ñoom yonent min anfusihim yonent bu bàyyee ko ci ñoom yàlla alim ayati mu ngi jàng seen aaya wa yuzakkihim mu ngi leen di sellal wa yu'allimuhumul kitaaba mu ngi leen di jàngal téere bi alquran wal hikmata ak atte yi wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin donte nag lu jiitu loolu nekkoon nañ ci leen kon gaamu xéewal la juddu yonent bi xéewal la nga bëgg koo xaraamal def ko kéefar yàlla tontu la beneen aaya la ne la alam tara xanaa gisuloo illal lazina ci gaa yi nga xam ne battalu changé ni ni'matallahi xéewlu yàlla boobu doon gàmm kufran ñu ne kéefar faye yàlla dëgg wa ahallu qawmahum daaral bawaar ñooñu seen gaa yi leen dem topp leen dugal nañ leen ci këru perte mooy yàq gàmm parce que fu bànneexu gàmmu bii ku ko yàlla kay sax bi nee na yow yàlla doxul àjjana léegi nag amul ci rek jahannama yaslawnaha wa bi'sal qaraar jahannama lañ jëm jahannama yaslawnaha wa bi'sal qaraar kon mbooloo mi wax naa ko ci départ bi école bii la ñuy jàngale yonent Yàlla Muhammad école bii la ñuy jàngale mbindu Cheikh Ibrahim mbind moo xam ne lépp luñ ci jàngale dara du ko dina tëral boo xëyee di gis lu koy firndeel jërëjëf Mawlana Sang Barham ñun ñëpp wax jërëjëf Mawlana Sang Aboubacar waxaat leen ko léegi nag àndal yi yëpp
lii li muy jàngale mooy programme bi tàmbali na xam ne kulli shay xam ne kulli shay ñu xam ne programme bi tàmbali na fii nag moom fii buñ fi jógee rek am ngi am kenn bu ci nekk xamal ne fi ñu toog nii jaamu ji tàmbali na buñ fi jógee mooy jaamu ji jeex na waaye nag bala moo jeex bala moo jeex buñ demee ba ca xitaamuhu miskun wa fi zalika falyatanafisil mutanafisun buñ demee ba ca pét ba moo tax képp ku taxaw fekk sang barahaamu tëju boo demee amoo gàmm fekk sang barahaamu tëju képp ku taxaw boo demee amoo gàmm bépp saar way jàng Faatiha ci gën waxtu woo départ bismillaahi rahmaani rahiim fee yéegoo wala daal di nekk amiin Faatiha pare loo mën a jàng na loo neex ba fee yéegoo wala daal di ne amiin Faatiha amagul pareegul kon nag xaar leen amiin jooju nag mooy sëñ bi kon xaw lu yàlla ko def wala fadla bi yadillah yu'tii man yashaa wallaahu zul fadlil aziim kon mbokk yi xam naa ne sëriñ bi ne timis jot na daanaka léegi dañuy bàyyi sikarkat yi ñu dugg si en attendant buñ defee seen sikar bu sëlmalee timis rek waxtaan wi tàmbali kon sikarkat yi bismillah الله لا إله إلا الله
بل
Est-ce que noddu na الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل ادعوا الله ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر بسم الله الحمد ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد
الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 سمع الله لمن ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ñi génne énergie di ñàkk dañu waroon a dimbali wante alhamdulillah salatu wassalam ala rasulillah. mbokk yi ñu ngi fi en direct ci Madina Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass direct ci Kër Maulana Sanga Aboubacrine Barham Ndiaye gannaaw bi nga xamante Sanga Barham Ndiaye dugg si woon na ay côté 17h yooyu ci fi nga xamante moom mooy barab bi waaye oustaz Diassé jël na li nga xamante ubbi na waxtaan bi waaye xam naa incha allahu gannaaw bu ñu jullee timis dañuy dugg ci gàmmu ji mubasharatan ba nga xamante fa la ko yàlla yamale incha allah julli nañ timis ba pare xam naa léegi ñu ñëwaat ak beneen waxtaan kat incha allah wala zakir rek ni ko jotaay bi soppee rek incha allah ñu ànd ak yéen kon leen ànd ak déglu ki nga xamante moom mooy Baba Niane Kamal bu ko defee rek وإذا أحسن بسلك الآلي وضع النور إلى سماوات ركب ما قد
نجم فرد كلاب الغالي وقصي أبو مريم وتيمين هاشم الكرد المستفيد النوالي بعد هذا تشيبة نورها بوعد الإله عين الكمال ونجم تفيض به المفكر آخر أول بدون محال باتفاق ما بيننا ووحدنا نوى ما بعده بخوف رجال وصلوا بأنها من العباد فيما يرى القليل لا بالخلال ربيعة كبرني وحبلي نصرة تكون على الأديان نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الوصول والأمجاد لم يزل مرور بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال ثم حتى يمضي وتجلى نوره في عبد الإله العالي أشرق النساء ياكن أموال لم له من أجل البهاء والجمال فلا مرام فمط أولاد من حرام وقال آل الكمال أضاف له أصلها بالتوحيد وهنيئا لها بذات الوصال كم أثرها بشائر ويهولا برسول يرون آل المعالي حين في الناس وقر شريف بتواسمه مفاد الغالي وبلد له يتيمة عثمان وما من في رخاء البالي دامهم حديثه رمحتها تسعة لم تصده بسقالي جاءتكم ويفي نار فردان فأتوه رباطة بطوالي وأتتها قوابل أم عسى ثم أسيرية أتى من نار وأتنا نهر ثم تدلى نور كل نجوم للمفدال ودعت دار ليوسف أرضي رم واشرب القول طول رجالي نور شمس تبزقت إن شمسا مصطفى شمسا ذرات دلالي مرحبا بي رجيم في أتانا مصطفى القادر وقام رسالي جاء المتدابك في كهني بالعناية ربنا متعالي وهو مخلوق صورة وهو مخلوق من بهيم الأكرم بزين رجالي
alhamdulilah beneen yoon mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla beneen yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xam ne julli nañ timis bu ñuy dara micro bi sànq jëm ci sikarkat yi
newoon nañ leen sëriñ bi nee na ñu jox zikarkat yi buñ demee ba julli timis ñu dugg ci programme bi li nga xam ne moo aju ci bés bi nag ñaar la yonent bi ak li yonent bi indi yonent bi kooku mooy jëmm gi li indi nag mooy xam-xam bi ci biir ñaar yooyu nag kon dinañ ubbee waxtaan wi ci li yonent bi indi buñ paree dugg ci yonent bi ko indi li yonent bi indi nag mooy alquran buñ waxee alquran te lii daj jaamu yàlla boo xam ne dingire bu mu wàcc wala tànk bu mu ronu bokk na ci tëjali yaa yi yàlla yi tëjali ay jaamam xam naa ne bépp micro boo xam ne usine bi liggéey na ko mun naan yellantoon Omar Ñaan ma nga jëkkoon bis kon nag kooku la ñuy jox mu jàngal ak alquran ubbee ko jotaay bi bu paree moo xam lan cay teg bu paree incha allah ñu dugg ci waxtaan wi waxtaankat yi ak zikarkat yi di ko jamante ba léegi ca kitaabu miskul na su boobaa nag saaxibul xatmi wal katmi daal di ñëw tëj te mooy sant Mawlana sang Aboubacar Barhamu Ndiaye kon al saas ñu jox la bismillah. waaw mooy kii loo bëggoon xaaral mi nga bëgg wala non caméra bi fii la. bismillahir rahmanir rahim.